wane sa bopp combat bi daf ci waroon teg bakkanam teg jeexal respecté ama neex ci biir géew bi war ko ne xale laa damaa am doole damaa nekk ci yoon arbitre génn seen diggante nga déclenché xeex ak moom dem jàppi ama neex waaye yow defoo ko song bu bon nga songu ama neex wan la ni man maa la ëpp doole maa la ëpp expérience wala maa la dàq bëri te loolu moo feeñ fii léegi nag combat yi fi ñaabu ndaw jëm moo gën a métti téeméeri junni yoon mu jógee ci xale doole yu wow koŋŋ yi la non ama neex dañ koy dem joxi kii nañ ko jox la de guerre ama neex la de guerre combat la ama neex il est temps ñu jox ko ci combat yu mag yi il est temps ñu dugal ko ci VIP yi parce que ama neex boo xoolee ama neex moog ñoom ay Boy Niang ñoo départ andoo ama neex bul fàtte ni daan na Boy Niang ama neex ay ñoom Ama Baldé ama neex ndaanaan la ci la problème en nekk Tëngéej dafa am lu mu dese dafa desee am jàppale mbër yi fa nekk dañoo desee am jàppale bu bari waaw te mbër léegi xoola affaire de gox la affaire de jàppale la xoola ñaabu ndaw xoola ki ñang baalo buy génn Cambérène li koy topp xoola ñaabu ndaw mi buy génn li koy topp léegi loolu dafa bokk ci image u làmb loolu day tax promoteur bi da lay ñeme mais promoteur booy kuy jóge sa gox di indi benn quart deux quart du la mën a ñeme du la bëgg lijjantiwu la sax affaire de gox la na Tëngéej jug xam ne ay champion lañ am ñu jàppale xale yi fa nekk ah kan ama neex mën na nekk Zarko ama neex lu jaadu la Zarko ama neex ñaabu ndaw moo leen boole combat bu jaadu la Zarko war naa mën a jël ama neex ñoom ñaar ñu bëri wala Zarko Alioune Seye numéro 2 parce que Alioune Seye numéro 2 xaar bi dafa yàgg te kenn gënu ko doon champion ci lamb maa la wax. waaw même pas 30 minutes am benn verdict bu génn. waaw loolu daal comme ñi ko gaa yëpp gisee noonu lañ ko gisee léegi le problème en est que benn arrêté gis nañ ko muy circuler nag partout mais le problème en est que nag ñun dañuy toog nag déglu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk lamb xool ba xam yooyu loolu ban décision lañ ciy jël ni ko gaa yëpp gisee ñun noonu lañ ko gisee. non du yàq lamb ba yàq lamb jooju lay yàq mais mënut a yàq lamb gisuma lu ko mën a yàq actuellement. ah waaw loolu mën naa yàq lamb si. bu commencé. champion la ndaanaan la rayante na fexe na ba egsi ci VIP yi kon loolu buñ ko yàqal. waaw Siteu ci lamb la bokk ñaari ndaanaan daal laa fa gis ñaari champion Balla Gaye xam nga wax naa leen ko kooku day champion boo xamante ni mënoo tudd ñaar ñi dàq bëri ci lamb te doo tudd Balla Gaye ni wane sa bopp combat bi daf ci waroon teg bakkanam teg jeexal respecté ama neex ci biir géew bi war ko ne xale laa damaa am doole damaa nekk ci yoon arbitre génn seen diggante nga déclenché xeex ak moom dem jàppi ama neex waaye yow defoo ko song bu bon nga songu ama neex wan la ni man maa la ëpp doole maa la ëpp expérience wala maa la dàq bëri te loolu moo feeñ fii léegi nag combat yi fi ñaabu ndaw jëm moo gën a métti téeméeri junni yoon mu jógee ci xale doole yu wow koŋŋ yi la non ama neex dañ koy dem joxi kii nañ ko jox la de guerre ama neex la de guerre combat la ama neex il est temps ñu jox ko ci combat yu mag yi il est temps ñu dugal ko ci VIP yi parce que ama neex boo xoolee ama neex moog ñoom ay Boy Niang ñoo départ andoo ama neex bul fàtte ni daan na Boy Niang ama neex ay ñoom Ama Baldé ama neex ndaanaan la ci la problème en nekk Tëngéej dafa am lu mu dese dafa desee am jàppale mbër yi fa nekk dañoo desee am jàppale bu bari waaw te mbër léegi xoola affaire de gox la affaire de jàppale la xoola ñaabu ndaw xoola ki ñang baalo buy génn Cambérène li koy topp xoola ñaabu ndaw mi buy génn li koy topp léegi loolu dafa bokk ci image u làmb loolu day tax promoteur bi da lay ñeme mais promoteur booy kuy jóge sa gox di indi benn quart deux quart du la mën a ñeme du la bëgg lijjantiwu la sax affaire de gox la na Tëngéej jug xam ne ay champion lañ am ñu jàppale xale yi fa nekk. ah kan ama neex mën na nekk Zarko ama neex lu jaadu la Zarko ama neex ñaabu ndaw moo leen boole combat bu jaadu la Zarko war naa mën a jël ama neex ñoom ñaar ñu bëri wala Zarko Alioune Seye numéro 2 parce que Alioune Seye numéro 2 xaar bi dafa yàgg te kenn gënu ko doon champion ci lamb maa la wax. waaw. waaw même pas 30 minutes am benn verdict bu génn.
waaw loolu la nga jàngatee ci lamb. waaw loolu daal comme ni ko gars yëpp gisee noonu lañ ko gisee léegi le problème en est que benn arrêté gis nañ ko muy circuler nag partout mais le problème en est que nag ñun dañuy toog nag déglu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk lamb xool ba xam yooyu loolu ban décision lañ ciy jël ni ko gars yëpp gisee ñun noonu lañ ko gisee. non du yàq lamb ba yàq lamb jooju lay yàq mais mënut a yàq lamb gisuma lu ko mën a yàq actuellement. ah waaw loolu mën naa yàq lamb si. bu commencé. champion la ndaanaan la rayante na fexe na ba egsi ci VIP yi kon loolu buñ ko yàqal. waaw Siteu ci lamb la bokk. ñaari ndaanaan daal laa fa gis ñaari champion Balla Gaye xam nga wax naa leen ko kooku day champion boo xamante ni mënoo tudd ñaar ñi dàq bëri ci lamb te doo tudd Balla Gaye ni wane sa bopp combat bi daf ci waroon teg bakkanam teg jeexal respecté ama neex ci biir géew bi wan ko ne xale laa damaa am doole damaa nekk ci yoon arbitre génn seen diggante nga déclenché xeex ak moom dem jàppi ama neex waaye yow defoo ko song bu bon nga songu ama neex wan la ni man maa la ëpp doole maa la ëpp expérience wala maa la dàq bëri te loolu moo feeñ fii léegi nag combat yi fi ñaabu ndaw jëm moo gën a métti téeméeri junni yoon mu jógee ci xel doole yu wow koŋŋ yi la non ama neex dañ koy dem joxi kii nañ ko jox la de guerre ama neex la de guerre combat la ama neex il est temps ñu jox ko ci combat yu mag yi il est temps ñu dugal ko ci VIP yi parce que ama neex boo xoolee ama neex moog ñoom ay Boy Niang ñoo départ andoo ama neex bul fàtte ni daan na Boy Niang ama neex ay ñoom Ama Baldé ama neex ndaanaan la ci la problème en nekk Tëngéej dafa am lu mu dese dafa desee am jàppale mbër yi fa nekk dañoo desee am jàppale bu bari waaw te mbër léegi xoola affaire de gox la affaire de jàppale la xoola ñaabu ndaw xoola ki ñang baalo buy génn Cambérène li koy topp xoola ñaabu ndaw mi buy génn li koy topp léegi loolu dafa bokk ci image u làmb loolu day tax promoteur bi da lay ñeme mais promoteur booy kuy jóge sa gox di indi benn car deux car du la mën a ñeme du la bëgg lijjantiwu la sax affaire de gox la na Tëngéej jug xam ne ay champion lañ am ñu jàppale xale yi fa nekk. ah kan ama neex mën na nekk Zarko ama neex lu jaadu la Zarko ama neex ñaabu ndaw moo leen boole. combat bu jaadu la. Zarko war naa mën a jël ama neex ñoom ñaar ñu bëri. wala Zarko Alioune Seye numéro 2 parce que Alioune Seye numéro 2 xaar bi dafa yàgg te kenn gënu ko doon champion ci lamb maanaam. waaw waaw démb fës dafa am Balla Gaye Siteu. waaw même pas 30 minutes am benn verdict bu génn. waaw loolu la nga jàngatee ci lamb. waaw loolu daal comme ni ko gars yëpp gisee noonu lañ ko gisee léegi le problème en est que benn arrêté gis nañ ko muy circuler nag partout mais le problème en est que nag ñun dañuy toog nag déglu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk lamb xool ba xam yooyu loolu ban décision lañ ciy jël ni ko gars yëpp gisee ñun noonu lañ ko gisee. non du yàq lamb ba yàq lamb jooju lay yàq mais mënut a yàq lamb gisuma lu ko mën a yàq actuellement. ah waaw loolu mën naa yàq lamb si. bu commencé. champion la ndaanaan la rayante na fexe na ba egsi ci VIP yi kon loolu buñ ko yàqal. waaw Siteu ci lamb la bokk. ñaari ndaanaan daal laa fa gis ñaari champion Balla Gaye xam nga wax naa leen ko kooku day champion boo xamante ni mënoo tudd ñaar ñi dàq bëri ci lamb te doo tudd Balla Gaye ni